allo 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 53 lien bi dimbali ma ci wala man est-ce que doonu doon lien bi noo koy defal da ngay dugg ci kii bi rek jël lien bi comme fi ngay dugg da ngay xool ba ci kii bi non non amul beneen lien bu ñu jël pour direct léegi xoolal ah fi nga yow da nga war may defoo ñu defe naa di ko def mën nañ démarrer waaw baax na asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu say waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp di leen sant ci teewaay bi di gërëm suñu mbokki journaliste yi nga xam ne yépp bàyyi nañ seen soxla yi ñëw fii pour teewee jataay bi jataay bi nag li ko waral jàpp naa ne ñëpp xam nañu ko sax parce que actualité la bu metti ñëpp ndax ku ne xam na ne ñun ñii toog li tax ñu ñëw fii ci seesu Diomaye président dañoo bokkoon ci benn karawaan bi ñun ñii toog ñoo ko sanc di ko def sampoon di ko def yaakaar naa ne am na ci ñun ñu bokk Pastef waaye ñu ëpp ci ñun ay sympathisants Pastef lañu rek yoo xam ne dañu yéene suñu candidat Bassirou Diomaye Faye mu gagné élection yi te ku ne xam na ne bi ñuy ñëw ci élection yi dañu fekkoon suñu candidat nekk ci prison ñu téye ko ba mënta dem campagne loolu juraloon ñu amoon xalaat man ak ku mel ne ñoom Mame Pathé Mbaye nga xam ne nekku fi tey ak ñeneen ñoo xam ne ñoo bokk ay gis-gis ñu ne dañoo waroon a jéem a campagne ca yoon wu njëkk wa sax lañ ko waajoon yàlla dogal ñu changé ñu fomm élection yi ñu ko fommee jéggalu bi ñu fommee élection yi
bi nga xamee ne fomm nañ élection yi yàlla dogal ñu jàppaat ko ñu continuer suñu gis-gis boobu loolu moo indi karawaan bi karawaan bi amee nag dem nañ dëkk yu bari yoo xam ne yenn yi ñoo fa dem ci suñ coobare yi bopp yenn yi ñun ñoo fa dem ci ndigalu suñu kilifa yi nga xam ne am nañ ko ci biir parti bi suñu waxee suñu kilifa nag du weesu Ousmane Sonko mi nga xam ne moom liggéey bi moo jiite parti Pastef waaye ay leet naam yi nga xam ne ñooy ànd ak moom ku mel ne tey Birame Souleye Diop ku mel ne Amadou Ba ku mel ne El Malick Ndiaye ba ci ñoom Ngagne Demba Touré ba ci ñoom Makhtar Sène ñoom ñëpp suñu ay xarit lañ waaye nag bu dee lu jëm ci politique suñu ay kilifa lañ ndax ñoom ñoo samp mbir mi te ñoo nekk ci instance bi ñooy voix autorisée yi ñun dañoo am bëgg-bëgg rek di jàppale Sonko waaye nag fa ñuy réunion ak fa ñuy nase ak li Sonko bëgg dëgg-dëgg ñoom ñoo koy xam kon ñoom danañu am droit sànq nii rek bi may ñëw jot naa ndigal ci kenn ci ñoom mu ne nañ fexe li ñu dese ci karawaan ñu eggalee ko Thiès mais loolu dinaa ci ñëw doon nañ bëgg a dem Diourbel parce que jàpp naa ne tey jii waroon naa bokk ci fi ñu waroon dem ñu muy Diourbel parce que Makhtar Sène moo fa nekk moo ñu waxoon ne nañ fa ñëw dooleel amoon nañ pour ànd ak El Malick Ndiaye tamit dem Jolof loolu lépp dafa nekkoon ay ndigal yoo xam ne ñoom buñ ñu ko joxee en tant que ñi nga xam ne ñooñu supérieur dañ koy def comme ñoom nañu ko diglee loolu ci lañ nekkoon di ko dox muy loo xam ne jàppoon nañ ne bu yeggoon dina bokk ci loo xam ne dina may doole suñu candidat ba élection yi ni ñu ko bëggee mooy premier tour ñu gañe ko loolu nag mayoon nañu ñu wër Ndakaaru fu bari defe naa ñi koy topp loolu dinañ ko xam ñu jógee Ndakaaru daa di wutali bitim Sénégal gi muy région yi région bi ñu njëkk a dem bi ñu jógee fii dem nañ Louga ku ne xam na ne am na ay responsable politique yu mag yu fa nekk ku mel ne Mamour Diallo ñoom Aminata Mbengue Ndiaye ñoom Mbéri Sylla ak ku mel ne Moustapha Diop tereewut ñun ay gan lañ fa dem nañ ñu fekk fa Abdoulahad Ndiaye ñu def karawaan yu mag yoo xam ne ay karawaan yu mag yoo xam ne li ñu jublu woon am nañ ko nañ ko bëggee woon te amul xeex amul xuloo fii ci Dakar sax jaar nañ ci fu bari foo xam ne parce que Sénégal foo dem rek am na leader politique bu fa dëkk ñu jóge fa dem nañ Ndar tamit nekk na dëkk boo xam ne ku ko xam ne dëkku politique la am na ay leader opposition yu fa nekk ku mel ne Mansour Faye dem nañ fi ñu bëgg a jaar fépp ñu jaar fa te amuñu fa benn violence boo xam ne dégg nañ ñu ci ba ci Dakar gii Sacré-Cœur Mermoz jaar nañ fa jaar Médina jaar ba benn tali waagu ñaay yaraax fu ñu bëgg a dem rek ba ci Pikine dem nañ foofu amul kenn ku ñu mës a dégg ci ay violence wala ay xeex wala xuloo ñun dañuy dem jàllale message wax suñ programme candidat bëggal nit ñi soññu leen pour ñu génn wate ñu jëli seen carte d'identité daal di wàññeeku dem ñibbi parce que coalition bi ñu ko seq ñëpp ay kilifa lañ amu ci kenn koo xam ne di nga tooñ wala ngay dugg ci naka sudul noonu loolu laa bëggoon nit ñi xam ko kon bu ñu demee tey ba àgg Daaru Muxti coow am fa kon dañuy jàpp ne ñun de loolu taxuñu woon a jóg li ñu taxoon a jóg dafa bokkoon ci ñu def li ñuy def ba mu yegg am ci ndam tam ànd ak jàmm waaye li am démb Daaru Muxti du jàmm parce que lan moo am Daaru Muxti mooy démb dañoo jóge Louga dem Daaray Kokki dem Jëllërlu Silla jóge fa dem Caameen parce que démb dañ ne woon dañuy def ci dëkkaan yépp jóge fa ñëw Ngumba Ngéewul fa la ñu ndogoo ci Mansour Ndiaye jóge Ngumba ñëw Kébémer xam naa nag Kébémer foofu la coow li tàmbalee
doonte foofu amul coow parce que Kébémer dafa nekk dëkk boo xam ne dafa nekk ci département bu Daaru Muxti ci même département bi la te Diagne Fada dafa engagé wu ci kanamu Amadou Ba ne dina ko gañeel département bi mu ko koy wax nag daf ci yaakaaroon Sagata ak ku fe mel ne ay Sam Yabal ak Kébémer Daaru Muxti moom xam na ne dafa am dara parce que élection yi jàll yépp dañ ko fay gañe dañ ko dumóoyu jaar gi ma jaar nag ak coalition bi Daarul Muxti mu xumb lool ñu dalal ñu te taggal ñu def lépp mu koy gis ci live yi xam naa ne gis na ñi kat fi ñu jëm bu yeggee du baax ñu jóge Daaru Muxti ñëw Sagata dëkk la boo xam ne du dëkk bu mag lool waaye la fa nekkoon ci am mbooloo da ngay wax ne sax ñii dëkkuñ ci biir dëkk bi parce que dëkki àll yi sax dañu takk seeni saret xaar ñu ci digg dëkk bi biñ ñëwee ñu ànd ak ñun ñu fekk fa coordonnateuru Pastef ñu def nañ defoon mu gis na fii kat mokk na rumbux xam naa ci leen ne sëñ Baara mii ak coalition bi mu àndal su ma leen bàyyee fiñ ma jëmee baaxul bi ñuy ñëw Daaru Muxti ñun xamuñu dara ci lu xew parce que dañoo jël si ci buntu dëkk bi ak coordonnateur ba ak ña fa nekk ñoom daa am ñu daaru ak waa kër Ousmane Sonko ya fa nekk yépp ñu ànd ak ñoom di way di karawaan ba yegg si ci rond-point bi ñuy wax panneau bi ñu taxaw parce que booba daanaka 2 heures du matin jëm 3 heures du matin jot na parce que daaru rek bi ñu fay dugg minuit jot na ñu ne fii la ñuy taxaw pour jël kàddu yi bi ñu taxawee pour jël kàddu yi ñuy wax ba mu yàgg ci lañ njëkk a ñëw garde corps yi ñëw ne ma am na benn xale bu jigéen boo xam ne ci suñu ndaje mi la bokk ñoo ànd ak moom mi ngi nii toog dend ak man waa kër Diagne Fada yi dañ ko kidnappé ma ne kidnappé ñu ne waaw fekk booba sax maa ngi def discours ma ne ko wax ko ndànk parce que loolu bu ko mbooloo mi déggee dañuy dem attaqué ji ñëpp ne dañ koy nangu ji te loolu day indi fitna bàyyi bu ma paree discours dinaa la wax nu ñuy def bi ma noppee discours ma laajtewaat ko ñu ne ma ñu ngi ko téye foofu ba léegi ma ne bu kenn dem duñ ko rey duñ ko def dara nañ ko bàyyeek ñoom dinañ ko bàyyi nestut ñoom ñu ñëw ne ma léegi bàyyi nañ xale bu jigéen bi mi ngi nii toog ci man sama wet nii bàyyi nañ ko kon mi ngi nii ñëw na ma jëlaat micro bi ku seetaan live bi rek di nga ko gis ma jëlaat micro bi ne leen dama leen di ñaan waa Daaru Muxti ni ma gisee département bii dinañ ko gagné 80% te loolu du neex ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal mais nit boo amee sa ndam bul nangu kenn provoqué la ba ngay joteeg moom ma wax leen loolu ñëpp tàccu ñu daal di jëm Touba parce que pare woon nañ Daaru Muxti ba war a dugg nag Touba parce que dañuy continuer woon suñ karawaan bu dul woon ak xew-xew bi am tey ji Mbàkke lañ waroon a yenn ji parce que dañ ku ne xam na ne président Ousmane Sonko dafay ñëw suba ñu bëggoon a dem karawaan yëgal ko nit ñi ba noppi jënd ay nag ak togg fa ay xéewal pour suba bu président Ousmane Sonko ñëwee ñu mën a def teraanga parce que ñun loolu lañ bëggoon a participer ci xew mi suba waaye loolu mujjul am parce que attaque bi dafa mujj jural ñu ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne dinañ ci ñëw parce que ñi toog ñëpp dinañ ci indi ay leeral jafe-jafe yooyu nag moo tax ñu dëpp ñëw Dakar moo tax ñu wax ñu ne dañuy wax ak askan wi bañ xam kooku di Modou Diagne Fada li mu def parce que bi ñu jëmee Touba toll ak mbeddum këram moom nag dëkkul ci kaw tali bi da ngay jaar ci benn koñ dox lu xaw a romb ay kër foofu la dëkk moom dëkkul ci kaw tali bi mais mbedd mi këram nekk dafa gaare ñetti oto ànd ak ay nerwi ak ay fetal bal rayel dinañ ci ñëw parce que moom dafa juum ci ni mu doon defee coup bi parce que ñun mënuñoo dëkk Daaru Muxti di ay doomi daaru mu bëgg ñoo faagaagal safoor bi dawal dëkk daaru ñu dëkk daaru xam nañ
gone yi ñetti oto yépp safoor ya ca nekkoon xam nañ leen bu baax nii ñu xamantee parce que ñun ñoo bokk dëkk Touba ak Daaru benn la. ña nga xam ne itam taxawoon nañ fay nekki nér wi am na ci ñum jëlee Dakar fexe nañ ba xam nañu tudd ñoom waaye am na ci ñoo xam ne Daaru la leen jëlee ñoom it xam nañ leen ba xamante nañ ca dëkk ba. kon loolu dafay yomba lijjanti bi ci des mooy ñun karawaan lañ yoroon li doon def live boo boolee seen YouTube yi ak tiktokeur yi ëpp na fukki seen kon donc foofu amul lenn lu mën a romb fetal yiñ yoroon ak jaas yi yeeg oto bi ni mu foncé ci kaw mbooloo meeg lépp mi ngi ak ñun ay preuve yu leer naññ nekkul lu ñuy fen sos nekkul lu ñuy wax léegi bi nga xamee ne nit ñaa ngi romb man sama oto laa jàpp ne man la doon bëgg a rey parce que bi oto journaliste yi romb na oto bi def sono bi romb yeneen oto yu ndaw yi romb bi samay oto yu tolloog mbedd mi la benn oto daw 100 à l'heure ñëw taxaw ci digg tali bi ba nga xam ne man amatuma fu ma jaar fi may freiné oto bi man dawaluma sama chauffeur fi muy laale oto bi rek beneen oto bi foncé rek bëgg a yéeg ci sama bëgg a mbëkk sama oto sama chauffeur gis ko gaaw mbas yokk vitesse sam génn bi ñu xamee ne rëcc naa leen ci lañ soqi ay bali fetal may dégg ñëpp a ngi koy dégg nit ñaa ngi nii danañ ko wax ndax ña yoroon fetal gi sax ñun xam nañ leen ñu soqi ay bali fetal jël ay xeer di sànni ba toj sama vitre oto coordonnateur Pastef Daaru Muxti muy nan mbayet sax Seexuna Bey ak Thierno Mbay professeur Thierno Mbay dañu fekk otoom dañ ko dàq ba jàpp ko moom itam toj otoom ba mokk rumbux toj vitre yi def ko lu nekk gaañ ko dinañ ñëw ci blessé yi ñu am ak yooyu yëpp mais dama leen di wax rek ni mu demee bi loolu amee ku ne xam na ne ñun pick-up lañ yoroon xale yu jigéen yii ñu ci bari ci pick-up bi lañ yéegoon ak xale yu góor ñu nekkoon ci pick-up bi dañ leen a dàq ji mbooloo mi dafa bari oto bi du mën a daw ñi dàq leen daanaka xaw leen a jot di dóori xeer ci kaw ñi nekkoon ci kaw pick-up bi ba li ci toj ay bopp ñenn ñi dañoo tiit ca péelu damm am nañ ñu ci am ay damm-damm yu bari ñenn ñi dañoo daanu ca péelu wuñ mais dañoo daanu biñ daanoo am na ci ko am jafe-jafe ndigg ba ma nga ca hôpital ba ñu bàyyi ñi am damm-damm yi seeni rajo mi ngi nii loolu lépp dinañ ci ñëw pour wax leen rek jëf ji ni mu toll bi nga xamee ne am nañ ñu cëppeelu ba fii may wax ak yow nii am na ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ci karawaan bi lañ bokkoon gisatuñ leen te am mënatuñ leen a woo ba jot leen taxaw nañ Daaru Muxti entre 4 heures du matin ba 7 heures 8 heures lañ gën daalu parce que dañ doon bañ blessé yi tamit di am jafe-jafe ci lañ mujj ne nañ obligé ñëw suñu noppee ñoom làmmiñu daaru ak ñeneen ñi ci des ñoom Lamine defe naa ak Njaay Touba ñi ngi foofu ñoom pour rechercher ba xam lan la ñuy am ci seen information ñoom léegi lii lépp nag bu amee tañ nekk ay doomu Sénégal tooñuñu kenn doon def suñu warugar muy campagne électorale jot ñu sol suñu dàll jël suñuy moyen bàyyi suñuy yitte di liggéeyal Sénégal di dem ci ay dëkk yu wuute saagawuñ kenn dóoruñu kenn xeexuñu kenn parce que dem nañ ci lu ëpp ay gox yu wuute fréquenté nañ daje nañoo ay politiciens yu dul jeex parce que Thierno Alassane Sall rek mën naa wax démb ñoo yendoonoo Louga bi ñuy génn ngumba ñi ngi dajeek coalition Anta Babacar Ngom amuñu kenn problème kenn suñ demee ba Daaru Muxti nag Jaañ Fada gis ne moom dafa am jafe-jafe ci élection yii mooy ñaari jafe-jafe mooy dina perte élection yi benn deuxièmement jël na alalu Benno Bokk Yaakaar nax ko Amadou Ba jël xaalisam ba noppi mënta campagne parce que fu mu génn ñu yuuxoo ko mu ne na wut beneen façon muy jaar ci violence loolu nag dinañ ko ko may duñ ko ko may su ma waxee duñ ko ko may nag mooy ñun duñ xeex di def suñuy propagande ak suñuy liggéey ba am suñu ndam téyeku nii ci suñu loxo 2024 bii la 24 mars région de Kébémer département Kébémer di ngeen fa dégg résultat yoo xam ne yéen ñëpp ay tëj seen nopp parce que
dañ koo liggéey ba mokk rumbux kon duma yi nga xam ne moom lañ war a duma Diagne Fada moom lañ ko war a duma dañ koy xaar ci bureau de vote bi mais dafa am leneen loo xam ne duñ ko nangu mooy bu ma nee dinañ ko nangu mooy dinañ ko muñal ba 24 mars bi dimanche soreetul dinañ ko wan ne ko Daaru Muxti moom moomu ko ña fa nekk tamit duñu ay jaamam jëndu leen am nañ droit choisir ku leen neex te ñooy wateel Ousmane Sonko tànn bulletin Bassirou Diomaye Faye te ñoo tey noonu lañ koy defee mais li ma ne wax ne duñu ko nangu mooy histoire retiendra Modou Diagne Fada dafa góorewul du nit ku gore parce que moom dafa nekk xale bu ndaw nekk UJTL PDS di liggéey Daaru Muxti di ko sagoo fu mu leen wooñu wuyu ko bi muy ànd ak Ablaye Wade ba ni Ablaye Wade daanoo amul benn élection bu am te Ablaye Wade gañewul Daaru Muxti te Modou Diagne Fada yi tax mu gañe ko 2007 bi ko Ablaye Wade investir da neexu ko dafa gedd Ablaye Wade def coalition waar wi ñëpp topp ko entre Daaru Muxti ak Touba ba mu am defe woon naa ne 4 députés xaw ma 3 amoon ci satisfaction bu mag bi mu noppee na day àndaat ak Ablaye Wade ma mu geddoon waa Daaru Muxti toppaat ko bu àndaat ak Ablaye Wade Diagne Fada dégg na maire Diagne Fada dégg na député ay yoon dégg ministre bu ne dégg DG te loolu lépp dégg ko ci gratuite grâce à votu waa Daaru Muxti kon su demee ba waa Daaru Muxti taxaw jublootuñu ko defe naa ne amoon na beneen façon bu mu mën a jaar bu bokkut ak di wut ay fetal di leen fetal wala muy wut ay jaasi di ko caw seeni doom parce que man maa wax samay blessé mais hôpitalu Daaru Muxti tey ku mu demoon ma nga fees dell parce que la fa nekk ci ay blessé yuñ cor jaasi ñii daanu ci tali bi ñii seeni ba kanam toj ñii ay xeer dal leen kenn mënu ko wàññi te lépp ay jëf la yoo xam ne moo ko jëf te moom bakkan la doon wut parce que mbooloo mu tol noonu dama leen seetaan vidéo mi ngi sama page Facebook mbooloo mu tol noonu ku mën a jël ñetti oto foncé ko ci seen kaw ci ay xale ki jigéen kooku da ngaa bëggoon a rey yàllaa ko dimbali rek yàllaa ñu dimbali loolu amul te nag 2007 bi mu nee dafa am ak problème Ablaye Wade dem samp waar wi Ablaye Wade jël ku ñuy wax Thierno Lo teg ko fa mu wutu ko Daaru Muxti Diagne Fada xawoon a tiit ne nit ñi duñ bàyyi Ablaye Wade di ko topp coow lu mel nii la andi woon Daaru Muxti xeex guddi xeex bëccëg ba ku ñuy wax Moodu Diop frère la ci lam moom Mandumbe Diop mi ñuy wax làmmiñu daaru frère am ci loxol Modou Diagne Fada la des ci xeexi politique yooyu ci la ko Modou Diagne Fada rey ci anam gu mel nii 2007 ñu bàyyi ko mu jàll parce que dañ ne woon ci biiru mbokk la su demaatee ba tey mu demaat ba tey mu gis defetam continué waat di recruter ay nervi wut ay fetalam fas yéenee jëlati bakkanu doomi waa Daaru Muxti yi ñun dañ naan ko arrête Diagne Fada dootu fetal kenn Daaru Muxti te dootu fa foncé ci kaw nit te dootu fa politique ba fay fol ba fay tas ab ful parce que ñaari gàcca dinañ ko ñaari yoon dinañ ko xeex ak moom mooy élection yi dinañ ko gañe te ñun ñii toog ak victime ya nekk Daaru Muxti kenn ku ci nekk dinañ defar plainte collectif avant ñuy def conférence de presse bi dem nañ ci suñu avocat maître Abdourahmane Diallo wax nañu yoon wi ñuy jaar dinañ defar plainte boo xam ne Cheikh Tidiane Ndour procureur Louga la ñuy dem jébbal ko ñaari plainte lay nekk parce que dafa def enlèvement suñu mbokk mii daf ko enlevé jël na oram dóor nañ ko nangu ay weeram gaañ ko depuis 3 heures du matin ba léegi kii mënul nekk nit parce que dañ ko xoxotal teg ko ay fetal te nag nekkul lu ñuy làmbatu Modou Diagne Fada ci boppam moo ñëw taxaw di wax ak kii ne ko xam naa la yow mu ne ko léegi looy wut sama koñ ak nangam te beneen preuve bi am mooy bi coow li amee mu dégg fetal yi tàkk moom tiit na mu téléphoné sëñ Abdou Mbacké mu bàyyi Cheikh Khady men téléphoné ko ne ko ñoom dañoo ñëw sama kër di ma provoqué te waxul dëgg ñun mënuñoo yor ay live di ñu laayfal
ñu mën a wax loo xam ne nit ñi gisuñu ko dem leen ci live bii gi rek ngeen seetaan ko fi mu jeexe ñëpp danañ gis ni mu demee ñoo ñu fekk ci kaw tali bi ñuy dem jotewuñu ak moom dara mu songuñu mu téléphoné Cheikh Abdou ne ko léegi ñoom ñoo ma song moo tax booy yi tiire fetal kon donc def na aveu deuxième aveu bi ci des mooy bi mu demee ba xamul accident bi nu mu demee est-ce que am nañu dee est-ce que amul ñu dee mënul nelaw mën naa wax ne 4 heures du matin ba 5 heures du matin ba 6 heures bi ñuy génn daaru mi ngi topp coordonnateur daaru Pastef Daaru Muxti di ko téléphoné di expliquer li mu bëgg man xam naa ko waaye du ma ko may mooy affaire sëñ Touba def lu la neex pare naan ñoo bokk sëñ beeg nañ ko waxtaan ak du ma waxtaan déw ma ci sëñ Muntaxa parce que xam naa ci loolu la jëm déw ma ci sëñ Bass Anta Ñang déw ma ci benn kilifa diine dégg nga liñ bëgg mooy dem ci yoon au niveau de procureur déposer suñu plainte toppante ko ak moom parce que moom da dul nit rek bu fekkee doolee Amadou Ba wala doolee Macky Sall la yaakaar jeex na parce que man ak ñii ma àndaloon ak yéen sénégalais yii di seetaan xam ngeen ne élection yii di ñëw premier tour lay am man maa leen ko wax lu leer laa leen wax amul werante sénégalais yi ci seen bopp dañoo jël décision saasa seenum réew Diagne Fada xam na ko waaye day dof doflu su fekkente ne nag dooley Modou Diagne dooley Amadou Ba wala dooley Macky Sall moo tax mu jàpp ne la woon 2007 mooy rey nit dara fekku la ci moo fi nekk ba tey xamut li xew d'ici semaine prochaine dinañ ko déposer plainte te li ciy neex d'ici semaine prochaine moom dootu nekk dara ci Sénégal dina yomba lijjanti lool yomba jàpp lool te dinañ ko def ci kaaf gi li ma ko mën a baaxee nag mooy bu ñu ko jàppee moom man mën naa koo may añ ndax sama mbokk la danaa wax madame mu koy ci bal bool waaye Diagne Fada moom dana dem prison parce que ay nit ku foncé ci seen kaw tiire leen ay bali fetal toj seeni oto saccagé ko ñëpp xëy dem hôpital nga nekk ci dëkk bi di dox loolu ku ko def ñun buñ la bàyyee ñun ay criminel lañ parce que bu subaa beneen politicien dina mer def ko loolu moom il faut mu leer Modou Diagne Fada dinañ ko topp ci yoon lu ñu yoon may dinañ ko jël amul bàyyi amul arrière jërul na ngay dem ci benn sëriñ di ma kalaame yaa ngi woote pour ñu négocier ko négocier wuñ xamadi ak yaradi ko gi nga nekk ci dëkk bi danañ ko lijjanti parce que politique affaire gentleman la du affaire bon xol du affaire naan say vayen rek ñëw di fontoo nit ñi dégg nga su fekkente ne da ngay politique ngay gañe muy neex soo demee ba perte da ngay nangu ne perte nga yow ak Amadou Randal Ba dara du ngeen ko am ci élection yi man maa la ko wax waaw Amadou Randal Ba ak Modou Diagne Fada bu fekkente ne dafa jàpp ne Daaru Muxti baayam a ko sanc wala moom moo jur ña fa nekk ay jabaram lañ wala ay jëkk mooy suñ baay nañu ko wax bu fekkee ñun waa Daaru amuñu droit ñun xool politiciens yi ne kii moo ñu neex moom la ñuy àndal suñ ko defee Diagne Fada dañuy duma ñun ba ñu wateel ko su fekkee loolu la moom man xamatuma ci dara te moom loolu la ñu jàppee parce que nag Diagne Fada problème bi mu am daf ko xamul moom dafa séq ak mbir mi ay gor te xamul Daaru Muxti ay goro fa dëkk lim am mooy Daaru Muxti ba mu daan ànd ak Ablaye Wade as ngone su tuuti la woon ñeent fukki atam matul woon ñi di ko dimbali di ko jàppale politicien bu ne nuyu nañu faale wuñu mu dem ba mu yàgg mu dëkk ci randal xaalisu réew mi te loolu dinaa ci ñëw beneen yoon parce que Sonacos gii moo gen mam fa wuutu seen tojaange yi ñu fa def yépp dinaa ko génne dinaa ko wax te Diagne Fada loo yaakaar ne xawma ko xam naa ko sa néeg sa roqum néeg sa ron lal sax la nga fay denc bu ma ko bëggee xam danaa ko xam gis nga randal ak tappale ak càcc gu metti gi nga nekk Sonacos dinaa ko génne bëccëgu ndara kam yow ak gen sax laay boole parce que du ma yem ci yow jëkkëri Ndey Sali Jóob jooju la fa njëkkoon a nekk nga jiitu ko fa yéen ñaar ñépp a yem ay tappalekat ngeen sàcc rek ngeen nekke Sonacos guddeeg bëccëg di tappale xaalisu nit ñi la ngeen fay jël bu ngeen ko fa bàyyi woon Sonacos réglé woon na bu yàgg mais bu demee ba Sonacos gerteeg daaw nga ko fay fekkaat xam nga ne liggéeyoo tappale ngay def
loo am nag loo sàcc di ko jëndee kër fii xam nga luy sa problème ak waa daaru yow yaa ngi dëkk cité kër góor gi man ñëw naa fa ñëwati fa fekk seetuma la woon nag sa frère laay seet waaye Diagne Fada maa ngi leen di wax yéen waa Daaru Muxti kenn nit ku dëkk daaru ku ne mas na maa dem kër Diagne Fada fii ci ndakaaru amut bu ñëwee ndakaaru dëkkatul daaru ab complexe la bëggut a gis ku dëkk daaru bëggut a wax ak ku dëkk daaru su demee ba élection jot pour moom waa daaru ay xar lañ yoo xam ne su ko neexee daal toog ba mu neex ko mu for xaalisam ñëw jënd maire yeeg paay après ñu wateel ko mu jëlaat ak otoom ñëw bañ na ko ba élection yii mu commencé daaru di naqari ci moom sax léegi tuxu na këram nga vidd la bërki démb la Diagne Fada ñëw Daaru Muxti bërki démb te xeexa ko fa andi bi mu ñëwee tàmbalee karawaan booy yi ne ko du ci dal maire bu mu jox 5000 ñu ne ko jëlal bu ñun kenn duñu jënd mu xam ne lii mënta sotti léegi rayante la bëgg a def rayante boobu nag man maa la wax dinañ ko saafara ñun doomi Daaru Muxti yi parce que pelente bi collectif la te nag bu dee justiciable nga maanaam dangaa nekk koo xam ne yow yoon mënu laa topp Ablaye Wade ak Macky Sall de mënal nañ la loolu waaye seen nguur jeex na seen nguur daanu na te nguur gii di fi ñëw xàmmeewul ay tappalekat dinañ la pelente te Bassirou Diomaye Faye mooy nekk sa président du ma faral de waaye du la faral yow du ci aar kenn nañu bàyyee ak yoon li ñu yoon may ñu jël ko loolu moom na la leer nañ di la waxaat encore une fois waatal naa la ko ci téere ci suba damaa fekk ma xaw a tàng waaye man duma wat ci Sëñ Tuubaa ay caaxaan billaahi wa rabbul kaabati lii ma wax nii la demee Diagne Fada daf ñu attaqué fetal ñu toj oto yi lépp kenn mënu ko fabriqué mi ngi nii ay vidéo la àndal est-ce que nag ñun dinañ bàyyi benn nit politicien boo xam ne dafa jàpp ne moom politique victoire daal la ci war a am ba Yékini danaan daan ba mu yàgg léegi nekkatul roi des arènes daanu na dégg nga ku mënta indiwaat Yékini ci làmb ji nag muy daan mënoo tax Diagne Fada da gañewaat dara Kébémer fuuti na dégg nga léegi nag doomi kii seen bopp yi dafa tijjeeku doomi Daaru Muxti yi xam nañ li xew làmmiñu daaru yee na ñépp Cheikh Omar Bamba Diop yee na ñépp ngañ jàpp Pape Mamadou Seck tëj ko ñaari at giñ ko force spéciale jàpp lu ëpp ñaar fukki doomi Daaru Muxti def ci kaso bi di foyee nit ñi ba mu neex leen ngeen naan ay amnistie tappale bëgg fee xëy demaat ci maire yeeg paa yi ñu ñàkk jom nekkuñu daaru ba leen di wateel diggante Diagne Fada ak Daaru Muxti jeex na te Diagne Fada Daaru Muxtee ko bàyyi ci politicien la boo xam ne yambar la boo gisee démb ma lay wooyee Daaru Muxti ma ne la jànq bi yow jànq sax moo la tane parce que jànq ji sax souvent ñu taq suuf mais nit koo xam ne yow sa àdduna yëpp toilette loo am jënd ko lippaleef di lippaleefu non yooyu duma ko wax sax li muy guux ak yooyu moom affaire am la waaye na bàyyi toilette ba nga xam ne yow kenn xamut looy nuróol dégg nga yooyu ngay bàyyi te nekk góor tuuti te nekk gor soo àndee nguur bu daanoo nga xam ne dafa daanoo nga opposé wu dégg nga waaye yow sa àdduna yépp nongi topp ci pouvoir yi pouvoir bu daanu nga dem ci ba dem seen pouvoir bii nag dina daanu te suñ bos bi doo fi dugg ndax ñun duñu héberger sàcc Bassirou Diomaye Faye du ànd ak sàcc bi ci des nag ma koy daaneele mooy déclaré nga ma guerre nag waaw man mii nga fekk ma toog nga fetal ma toj sama oto mi ngi nii te jëndaloo ma ko yaa ko toj gaañ samay gone damm ci ay nit li ma doon def muy karawaan bii ma doon def mu neex ñépp tey jii mi ngi nii ñi ngi ñi toog fii di wax tam heure bi waroon nañoo fekk ci liggéey bi lii nga ma def nag maa ngi lay défier baye boo loo xam ci saahir ak baatin nga def ko parce que man danaa xeex ak yow te man yomb maa xeexal te maa ngi lay waatal ci alxuraanul karim Sénégal dinañu àtte ñëpp Daaru Muxtee ngi fi Tuubaa ngi fi nawle yaa ngi fi ndax ñoo bokk lépp xam naa la xam nga ma nawle yaa ngi fi wallahi laasim li nga def nii di nga ko tuub ba cëgu ndara kàmm lenn nag mën nañ
mooy nga génn nga wax ne yow ab reykatu nit nga da nga ñoo bëggoon a rey da ngaa màndi woon xaw ma lu la dal après ñu doog a xool lu ñuy def su dul loolu nag bayee boo nga defar say bagage ta xam ne kaso nga jëm waaw. léegi nag damay jox ndaw sii li may wax lépp nag dama ko doon wax parce que daf ñu tooñ dama koy wax ba mu leer nañ ndax xam naa ko ku ñeme yàlla la ku ñeme fabriqué la ku lu mën a sos la xam naa dans 30 minutes nga seen ko muy fonkali tuñ di yuut di wax lu dul dëgg waaye li ñuy wax lépp photo vidéo film ak kayiti d'acteur mi ngi nii tege ndaw sii toog mi ngi nii dinañ leen ko jox moom ci boppam lañ kidnappé laata xeex bi di am moom dafa am plainte boppam parce que dañ ko kidnappé woon enlèvement nag xam nañ lan la ci yoon wax léegi nañ leen bàyyee ndaw si moom dana leen expliquer nan la scène bi demee bismillah. nii rek la demee parce que ba micro la non mën ngaa jël bi auzubillahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim waaw man démb ba nekkee ci caravane bi boobaak léegi ñun ñoo àndoon nekk ci caravane bi c'est bon c'est bon non non micro bi mu yor comme ni ma ko waxee boobaak léegi ñu nag ñoom Cheikh Bara ñi ñoo ànd nekk ci liggéey bi di campagne nekk ci caravane bi di dem di topp suñu caravane fu ñu dem macha allah fu ñu dem macha allah ñëpp génn dóor yee metti nag da ngeen may comprendre fi ne bu may wax sama wet yëpp ay metti waaw noonu la demee daal bi ñu demee ñu nekk suñu liggéey nekk suñu yoon caravane di caravane ba ñëw agsi dëkk bi nu mu tudd Daaru Musi bi ñu ñëwee Daaru Musi man ci laa dégganteeg sama yaay dafa am xaritam mi yor ameen tan soxna Silla ñu koy woowee soxna Sall waaw sama yaay ne ma kon yéen a ngi foofu bi ma agsee ma ne ko ñu ngi nii daaru agsi nan mu ne comme agsi ngeen daaru dama bëggoon nga jaarale sa kër tante soxna jëlaatal ma numéro ndax dama perdre numéro par la suite ci laa laajte fan la dëkk ñu ne ma koñu pharmacie bi ma ñëwee ba ci koñu pharmacie bi ma laajte ay xale yu góor laa fekk ni taxaw ma ne leen xam ngeen ku ñuy wax tan soxna Sall ñu ne ma waa kër gee la man dama dox 2 mètres rek jékki-jékki benn xale bu góor ñëw rek dóoree ma ginnaaw keneen ñëw xëcc sama braga yi ma takkoon ñii jàpp ma di ma dóor mbooloo mu bari ñëw mbooloo mu takku ñu jàpp ma kii di dóor fii kii di dóor fii ci noonu moom Diagne Fada ci la ñëw ànd ak ay garde corps waram bi mu ñëwee dal di ma laaj na ma yow soxna si xam nga li nga def déli la yow waroo takk braga yor sa écharpe dugg ci koñ bi yow xanaa xamoo ni fii sama secteur la man ko kon politique loolu yëpp am na ci man sama tànta laay seet mu ne ma kuy sa tànta ma ne ko soxna Sall mu ne ma soxna Sall ma ne ko waaw mu ne xam ko bu ma la bàyyee ñii dinañ la rey ma ne ko waaw parce que commencé nañ ma dóor te man xaw ma lu xew noonu mu wane ginnaaw xale yi tourné waat ñëw di ma dóor bi may dóor muy wane ginnaaw ma ne ko yow Diagne Fada xam naa la bu baax te yow xam nga ne xam naa la parce que xam nga tam soxna Sall ci la tourné bi mu tourné garde corps am jël seen affaire yooyu ñuy maasaatee di dàq ful bi ba ful bi dem après moom ci la ni nan jël seen oto bi ñu yoroon ñoom ci caravane mu ne nan ko jël dugal ma ci yóbbu ma man suñu convoi fan la nekk ma wax leen ñu ci rond-point bu bi mu ne nan ma yóbbu mais muy wax ak xale góor yi ne boo leen koy yóbbu boo leen demee ba ci yoon bi da ngeen di gaare oto bi jël beneen oto bu amul taf bi comme ça ngeen mën ko ci yóbbu pour ngeen bañ a am benn problème ci yoon bi léegi bi ma waxee loolu man ko problème am na ba pare parce que def ngeen ma li ngeen may def dóor ngeen ma gaañ ngeen ma lu métti lu ne mitital bu ne def ngeen ma ko mu ne ma soxna si man ko mu ne ma yow yaa nu tooñ parce que yow yaa ñëw suñu koñ naan dangay seet nit takk say barasa man ko kon awma droit ñëw si koñ bi seet nit man damay laaj rek ba xam awma droit ñëw ci koñ bi seet nit te ki may seet yow xam nga ko waaw nii daal la affaire bi demee garde corps yi jël ma indi ma ba suñu côté bi ñu ñëwee ban ne ma fan mooy seen caravane ma ne ko ñu ngi nii ñoom tamit ñu summi seen mbaxane yi soloon
parce que bëgguñu sol seen mbaxane yi di dugg ci ful bi ma ne ko solal sa mbaxane sol leen seen t-shirt ngeen dugg ñun yemuñoo ak yéen ñun buñ àdduna bu neex mu ba mu yëkkati loxo di ko dóor nit yéen li ngeen ñuy ji ci yéen la nekk te wane ngeen ko tey te loolu Mame Pathé mu ndaw mën na ko seede ndax bi mu ñëwee ma taxaw ak Mame Pathé ne leen gis nga ñii ñoo ma indi garde corps Diagne Fada yi ñoom ñoo ma jàpp doon ma dóor ful bi jàpp ma di ma dóor ñoom tamit ñu ànd ci dóor na ma ba seen xol sedd doog a tourné Diagne Fada ne yóbbu leen ko hôpital nga jógee. waaw hôpital nag laa jóge nii doog a ñëw te hôpital laay delluwaat parce que instant li ma yëg sama yaram bëri na te mënuma ko wax maa ngi tudd tey jéggalu bu kàddu yi jubee ngeen xam ne rek doomu aadama fi doon wax bu dëngee tamit ngeen xam ne doon kàddu doomu aadama léegi kii waaw sëñ Moustapha ah baax na si Moustapha kon kii Daaru Muxti la jógee ba fii ñu ànd ak moom pour mu wax li nga xamante ni moom ci moom lay gën a leere parce que témoin la te ñoo àndoon tamit karawaan depuis boobu ak léegi waaw. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy seetaan à travers site internet yi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Bara Ndiaye di ko jaajëfal moom ak Serigne Mara Niass à travers caravane et de patriotes liggéey bu am solo bu ñu def démb foog naa ni coow lii lépp looloo ko jur dama bëggoon tàmbali samay kàddu di tuubal sunu sang bu tedd ba Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang ndax la xew ci dëkk ba xëy na bu xëyee suba buñ ko nettalee du doon lu koy neex ñu ngi koy tuub bu baax a baax waaye li ci am solo mooy moom xam na fi yëf yi jóge li xew du dara lu dul campagne bi mu démarré ba léegi kenn gisul waa Benno Bokk Yaakaar ci Daaru Muxti parce que xam nañ la fa nekk xam nañ ni askan wa war nañ leen ginnaaw biñ demee ba campagne bi des juróom benni fan ci lañ dugg si ci dëkk bi ñii nag démb bi ñu fa ñëwee bien vrai que ni lu jiitu loolu gars yi doon nañu fa def liggéey bu am solo waaye ndaw ñi génn gi ñu génn dafa tiital waxuma ñu nekk commune bu Daaru Muxti waaye ñu nekk ci département Kébémer ñëpp da leen tiital te loolu bu ma ko tuddee tudd naa ki nga xamante ni mooy Modou Diagne Fada ndax mooy président conseil départemental ba ndax ñi laata ñuy accès ci dëkk ba dañoo jaar Kébémer jaar Sagata yëngu boobu ñu ngi ko doon suivre parce que caravane bi li tax mu doy waar te lii ñuy wax lii yëpp mën ngeen ko justifier mooy influenceurs yi topp président Ousmane Sonko ñi ci gën a siiw ci biir caravane bi lañ nekk loolu war a ngeen doon suivre affaire yi ñoom buñ taalee seen ay téléphone dëkk buñ jub waxuma la buñ jógee day fees dell ñoom biñ ñëwee ñu ngi leen tertu ca lycée ba ñu ànd ak ñoom ñëw ba ci pont bascule ñu taxaw ma ni Serigne Bara ak Serigne Mara yéen a yéeg ci oto bi ak honorable député Daba Wañaan ak Thierno Mbaye bi nga xam ne mooy directeur de campagne bi ak Cheikhouna Bey xam nañ dëkk bi ñu nekk xam nañ ñi ñu dëkkal ñu ngi bëgg a sàmmonteeg war may dëkk bi dañoo bëgg bu ñu demee ñu def lu stratégique ci diir bu gàtt ñu jël kàddu yi wax li ñuy wax parce que fii mokk na rumbox la Macky Sall teg waa dëkk ba mooy juróom-ñeenti doom yu mu jàpp tëj leen juróom-ñetti weer ak lu teg xëy suba bàyyi leen te tegu ko fenn Pape Mamadou Seck bi mu bàyyi démb jiroon ko force occulte mu def ci at kaso bi ñetti at mu bàyyi ko démb ak Cheikh Omar Bamba Diop mi nga xamante ni lépp maam Thierno Birahim la mu tëj ko ay weeri weer yu dul jeex bàyyi ko te ñoom ñëpp gannaaw ba dañ leen defu leen dara loolu tax na waa Daaru Muxti gépp génn ci ñoom biñ ñëwee di wax ci biir caravane bi maa ngi doon def appel sëriñ bi naan ko nañ gaawal kàddu yi ma ban damaa mujj mer sax ci biir bi génn parce que boobu woon nañ ma ni ma waa kër Modou Diagne Fada yi ñu ngi dox bëgg a wut si ful bi parce que li ñu bëgg mooy tas ko bu ñu ko tasul lu ñu am jàmm man ma génn ci biti ci laa taseeg soxna sële toog xaw ma sax turam yàlla xam na ko mu ngi taxaw waa kër Modou Diagne Fada yi wër ko ma ne ko lan la mu ne ma man sama benn cousine lañ ko dina kidnappé fii ma ne ko kidnappé dëkku borom daaru bii ñan ñoo kidnappé mu ne ma waa kër Modou Diagne Fada ma ne ko nañ dem parce que ñoom xam nañ ma bi ma ñëwee Madiop Diop mu ngi may seetaan ci moom laa jubal directement ma ne ko Madiop man de ful bi bugguma problème de parce que la nekk fee ëpp na 10 000 jeunes
bis bu ñu xamee ne dañoo kidnappé seen benn doom bu ñu ñëwee fii coow li mën naa bari tey la fi amoon 2007 bëgg mu amaat damaa bëgg su fekkee lii ñuy wax dëgg la ngeen dugg ci biir génn ndaw si bu ma ñëwee Madiop ne ma non loolu gars yi xalaatuñu ko def sëñ Koso Gànnaar ni ko vérifier leen bi ñu demee vérifier yam ci Mouhamed moo jiite sécurité Mamadou Diagne Fada bi moom dafa bañoon ne kenn nekku fi bi booy commencé di yëngal moo xam ne ñu ngi yëngal ci la ma ni effectivement am na ku ñu fi jàpp mais pour des raisons de sécurité dañ ko jël mettre ko à l'abri pour bañ mu am ay jafe-jafe alors que tel n'est pas le cas loolu du dëgg dañ ko ndekete ñoom moment boobu ñuy wax ak moom ñoom ñu ngi ko téye di dóor mooy soxna si mu ngi commencé di am possibilité mën a wax waaye lii lépp mënu ko woon di ko indil ay jafe-jafe di ko dóor ba benn instant ma ñëwaat waxaat ak ñoom Cheikh Ndoye ñu ni ma dañ ko yóbbu kër soxna Sall ma ne soxna si ñëwoon ñu dem yéeguma ci oto damaa dox ñu dem ba ca kër ga fëgg waa kër gi fëgg ba sonn waa kër gi bañ tëddee kenn xamul ban heure la bi may dellusiwaat di ñëw bay tolluwaat ci garage bi lañ gis ñoom ñu ñëw songu ful bi image yi nag moo wane boppam am na benn image buy circulé ngeen gis benn pick-up F150 buy génne ci benn mbedd boo xamante ni ci benn pharmacie la nekk pharmacie boobu moo jëm kër Modou Diagne Fada dëkkul ci kaw tali bi Daaru Musti benn tali lam boo xamante ne booy dem Touba fa ngay jaar ku mën a ñëw boo ñëwee foofu ngay jaar mooy RN1 bañoon coow moo tax bi ñu ñëwee sëriñ bi dane bu ñu fi nekk di def ay ñaari rencontre parce que ñaari point la ñu amoon duñu bëggoon def ci rond point bi suñ paree demaat ci garage bi def ko ñu xam ne bu ñuy def ci garage bi day jege bu Modou Diagne Fada te xam nañ ñoom pratique yi ñuy def ñu ne nañ jël benn bi biñ tàmbalee di def bi ñëwee ba tolloog ñoom dañu joxe ay ordre ne songu leen oto bi oto Cheikh Bara Ndiaye bi ñëw ñoom dañu ñëw rek dugg ci biir cortège maanaam dañ ko bëggoon fagaagal loolu mooy wax ju leer pick-up F150 bi jàll beneen Prado bi jàll ñëwaat dugg ci biir Mame Thierno Mbaye mi nga xam ne moo nekkoon directeur de campagne bi ñu jël ay briques dóor ci kaw oto bi mu wàcc li ñu yàqule ci ay oto kenn xamul nu mu toll ñi nga xamante ñoo ci blessé fii may wax ak yéen ñi may masaw mooy ñi ñu àndal ci caravane élite patriote mais ña nekk Daaru Muxti ñun ba léegi nelawaguñ parce que fa lañ nekk ba 4 heures du matin ci hôpital ba seex bi ne nañ toog ba 7 heures ñu toog pour xool ba xam est-ce que amul mooy suñu éléments yi xamante ni gisuñu leen 7 heures lañ fa départ ñëw fii nii Dakar li ñu fi andi nag conférence de presse bi bokk na ci waaye bokk na ci ay nit ñoo xamante ni ñun ak ñoom ñoo ànd te seen situation xaw nañu jaaxal te foofu ñëpp xam nañu hôpitaux yi centre de santé ba fa nekk ñooñu xeeti jàmbat ya ñu jàmbat jàpp nañu ñoom mënuñu koo saafara lii lépp nag du dara lu dul ay signe fin de règne rek mooy xam nañ bu baax a baax ne mbir ma jeex na tàkk parce que daaru dafa am lu garaaw lu fa am koñ boo dugg di campagne ay xale yoo xam ne kenn coordonné wu leen ñooy coordonné seen bopp parce que seen maam dañ leen a naxa ndax ba ñuy bëgg a dee seen yaay ñu nax leen gën a judd am 18 ans màgg TikTok beeg Facebook beeg Snap beeg conscientiser nañ askan wi ba ñëpp xam ne lépp leer na léegi koñ bu ñu dugg ñu yoxaloo leen loolu moo tax ñoom mënuñu supporter loolu ba ñu bëggoon faat bakkan sant nañ bu baax a baax nag parce que 2007 nii la demee woon digganteem ak Mame Thierno Lo ñii ne maa gagné commune bi ñu ñoo gagné commune d'arrondissement am ñu xeex ca ba ñàkk ci doom joo nga xamante ne ba léegi nii may wax ak yéen amul ku dëkk Daaru Musti ku mos a taxaw ci ab tribunal ñu lay laaj naan la mbiru Modou Diop loo ci xam France daal di xëddem nii la mujjee jàll demul fenn te tey bu dara amaatoon bu ñu yàlla dimbaliwuñ ba jot ci réew mi noonu lay mujjee waaye Cheikh Bara wax na lu am solo nee na bii nii d'ici peu de temps du mat sax une semaine yàlla dina def loxo yi nga xamante ci la réew mi nekk dana ci jógee te it képp koo xamante dundoon nga injustice dinañ fexe ba loolu ñu jëm ko corriger li may terminer nag mooy ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi ñi gën a irresponsable sama àdduna ñi ma njëkk a gis mooy juróom-ñaari gendarme yi ma fekk ci brigade gendarmerie bi vers 4 heures du matin juróom-ñaari gendarme y compris le commandant de la gendarmerie biñ paree ñoom Seexuna bee ñëw man bi ñëpp demee dama ne man du ma dem parce que Modou ni ñu ko reyee woon scénario même scénario boobu moo ñëwaat ma ne ñoom song nañu ba suñu ay responsable yu baree bari dem nañ pour bañ coow ay xale ñoo fi des ñoo xamante ni ay 18 ans ñi ci gën a ëppale amuñu 20 ans mer nañ topp nañ seen mer mën nañoo song gaay te ñee ay arme lañ yor man du ma fi jógee biñ taxawee di wax ba mu yàgg ma ne Seexuna Bey mi nga xam ne mooy coordonné Diomaye président au niveau du département ak Thierno Mbaye mi nga xam ne mooy directeur de campagne neen dem brigade gendarmerie ñu wax ak ñoom ñu ñëw ne dañuy def déposition mun nañu jóge leen fii yéen a nga nekkoon fële di campagne mobiliser seen ay nit di def seen affaire ba am fa problème dem leen régler ji ko ci ko nga xamante ne moo war a assurer sécurité doomu aadama yi ak lépp loo xam ne seen ay mbir la foofu naroon nañ faa jàppante ñoom waaye li may tëje mooy di ko dolli mooy képp koo xam ne patriote nga tey ànd ak président Ousmane Sonko jëlal sa ay matuwaay bien vrai que ni Ousmane waxul na kenn xeex xuloo waaye parce que période bii ñu toll jege nañ victoire bi te borom càq du xeex ak borom baatu neen waaye ñii barke alxuraanu karim dañu naroon a rey Cheikh Bara Ndiaye rey Thierno Mbaye rey Seexuna Bey
parce que oto bu gaaree F150 nu mu amee doole nga forcé ko ci biir nit yor ay fetal yoo nga xamante ni ñëpp gis nañ ko ay balles réelles ci nekk ngay dóor ñëpp di ko gisal seen bopp image après ñi koy dawal di leen ko jox di ngeen ko gis muy daw ci kaw loolu rey nit moom foofu la mën a yem donc kenn ku nekk na nga fagaru man ba ma doon dem la ma waxoon dama ni dëkk bi du ma fi yor benn yoon ngàndaay waaye bu ma jógee fii sama kër laay jàll jël sama bagage damay dellu war Daaru Muxti léegi ne barke alxuraan duñu bettaat te loolu la ñuy wax waa Sénégal gépp bu kenn arrière bu kenn reculer jamono ba mu gënee métti yéen a ngi woon taxaw di dëggal seen bopp ba askan wépp xam nañu yéen a nekk ci dëgg te xamoon nañu tôt ou tard la vérité finira par s'éclater te yàlla dimbali nañu ba ñoo nekk ci dëgg ji bu kenn daw bu kenn reculer Cheikh Bara mi ku bëgg jàmm la parce que tax ma ne ku bëgg la jàmm la période bi ñu nekkee ci biir sonorisation bi boobu mënoon nañoo wax directement ne ko waxal ne am na kuñ kidnappé kër Mamadou Diagne Fada boobu bu ful bi jugoon dem parce que ñoom bi ñuy song dañu bàyyi ba booy jiitu dem bu ful bi duggoon ci foofu noonu xajuñu ci mbedd bi waxuma la kër Mamadou Diagne Fada mais moom daf ni lii ngeen di wax dimbali leen ma bu leen ko yëkkati ci kaw wax leen ko ci suuf ñu wër ko ndànk ba récupérer ko bu ngeen ko waxee ci kaw coow boobu problème am kon kii du nitu fitna ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm Mor mii nga xamante ni suñu intégration ci biir mouvement bii di élite patriote ci moom la jaare parce que gàcc gi ñu ci am mooy ci la ñu bokk ci caravane bi Daaru Muxti amoon urgence moo taxoon ñu dem fa ñoom ñu dem Louga dem Kébémer dem fépp fekk fa de très grands responsables amuñu kenn koo xamante ni indi leen ay jafe-jafe ñu ñëw ba Daaru Muxti lii dalee leen fa ñu ngi leen di masawu bu baax a baax Cheikh Bara di ñaan yàlla coono bi ngay daj ngir Sénégal coono bi ngay daj ngir ñu lay jokkar bi coono bi ngay daj ngir réew mi jàkk yàlla na bu sa coono réer ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp merci. waaw sëñ Massamba Thiam mi borom Ndar borom ngan gu neex mooy wax ci li nga xam ne moom parce que moo doon taxawu moom Baye Mbaye ñi nga xam ne dañoo gaañ waaw salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar doon bëgg pour ñu bref rek ñu jublu directement ci li nga xamante ni moom mooy résumé li nga xamante ni moom nañ fi moo jot a xew foofu noonu maanaam ñu tënk ci li nga xamante ni moom nañ fa jot a yàqule ak nit yi nga xamante ni itam jot nañ fa am ay rëq-rëq ak i gaañu ndax itam xayma bi jéggi na dayo ndax ay blessé yi moom buñ leen di wan image sax ñàkkul ni dinañ ko partagé ak yéen média bi pour ñëpp jot ci àdduna yëpp gis lan moo fa xew ak ni nga xamante ni gaañu leen nañ ko mu doon lu dis ci ñun nag ndax dafa nekk maanaam bu nu xaymaa ñun li ñu jot a xayma ci ñi nga xamante ni ñoo jot ànd ci caravane des élites patriotes loolu rek ëpp na 20 fukki nit di dem te ci biir ñooñee boo xoolee lii nii ay rajo la ci ñoo xamante ni seeni bopp dafa toj ñenn ñi seeni cër am ay cër yu damm xam naa ni dinañ leen ko jox yéen ñëpp ngeen jot ci ak ñi nga xamante ni dañu am ay problème mu ndigg te lépp Daaru Muxti la xewee te maanaam télé gi nu télé maanaam dafa télé ba nga xam ci wàllu infrastructure santé jàppandiwul foofu noonu pour ñu mën a jël en charge blessé yi ñu fa jot a am dañu mujj obligé ci guddi gi évacuer ñooñu nooy te loolu déjà échec la rek te wane na ni carrément ni ñii nii pare wuñu pour doxal réew mi te dañ fi jot a def yëpp amul lenn loo xamante ni wane na seen maanaam lu mën a jëmale réew mi kanam waaw te boo xoolee cas bu ci mel ni soxna Ramata mii doon def témoignage yi nga xamante ni daanaka depuis boobu ba léegi ñun ñi ngi jéem di waxtaan ak moom waaye daanaka dafa traumatisé ndax tiim ab soxna lu to ay ponkalum góor magum jëm aman waroon nañ maa téye xam naa ni man bu ñu ma téye woon moom saa yi day yomb rek waaye dan ca tàmm ka nga xamante ni jàpp na ni moo gën a néew doole ca mbooloo ma ñu téye ko sëkkatal ko waaye nag jàpp nañ ni bu lépp nekkee ci doole yi xel yi dara mënu fa des waaw moom lépp ci bras yi waaye boobu bi cerveau zéro te itim wane nañu seeni limite nag te ñu nangul leen ko te itim xam nañ ni neen itim du ci am ci wàllu oto yi yàqu moom kenn mënu ko nat ndax itim jël balle réelle ci tim te man dama xamul nag arrêté bi fu mu toll ci campagne électorale ba nga xamante ni tey jii nii kenn warul doxantoo ak arme te loolu lu mat a bàyyi xel la
te ñu ngi interpellé procureur de la république maanaam balle réelle yooyu noonu ñu doon tiré ak interdiction bi nga xam dañu interdire ku yore arme durant période campagne électorale ñoom fan nañ ko teg wala dañu jàpp ni la woon ba léegi mi ngi fi avril lay jeex ci arrêté boobu noonu de kon maanaam loolu rek déjà procureur de la république ñu ngi ko ci interpellé ci oto yi ñu yàqule nag grand bii ni grand mort li mu yàqule ci ay oto kenn xamul lu mu tolloo ndax xeer yi ni mu doon dale mara day taali oto Cheikh Bara mi ngi fii gaare ku génn bu ngeen génnee mën ngeen kaa gis oto Mara Niass mi ngi nii xam nga itam tiim oto dawal oto ba ci kanam bloqué ko comme li doon xew mën nañ ko xaymaa li doon xew ci wàllu film yi jël oto dawal gaare bloqué benn oto bi beneen oto ñëw foncé daw démb looloo xew Daaru Musti loolu tentative d'assassinat la maanaam dañoo bëggoon jël bakkanu Cheikh Bara Ndiaye loolu mooy wax ci bu nu ko neexal Cheikh Mara te gars yi itam bi lay daw di la rawale pour nga dugg sa oto itim sunu borom moo ci def sutura waaye bala la romb nanu ko wax lii mooy lii dëgg te Diagne Fada politique affaire de gentleman la affaire d'élégance la maanaam dem nit ñi waxtaan ak ñoom exposer leen programme convaincre leen ñu wuy si la mais du affaire de nervi du affaire de guitte maanaam yëfu nit la c'est l'art de convaincre kon nanu jéem a xool naka na ni defaree dëkk bi naka na ni développer dëkk bi bàyyi affaire yi nga xamante ni macha allah amul benn njariñ te itam di gërëm bu baax mouvement bi nga xamante ni ñoom ñoo taxawal lii muy caravane des élites ca tàmbali ga ba léegi ñun de sant nañu jot dëkk yi ñu jot a jaar yépp yenn dëkk yi sax ay responsable APR yi nga xamante ni dañuy bëggee jëmm ji wala jëmm yi dañu génn ak ay yërnu mu nekk lu neex ndar gee ñu jaar ay responsable yoo xamante ni dañu féete ci nguur gi dañ ci kontaan bég ci ndax itam jëmm yii nii du ñu féete Ousmane Sonko rek leen a bëgg mais Sénégal yépp a leen bëgg ndax nag itam dafa am loo xamante ni benn mythe bu nu dindi mooy intellectuel du neexi tubaab mythe boobu nanu dindi te loolu noonu xam naa ni jafe na ci bare ñu nangu ko ndax nag Sénégal intellectuel yi nga xamante ni ñoom nañu immortaliser seen tour déedéet Jules Ferry formé wu leen mais sunuy mag ñoo leen formé kon nag loolu mooy xayma bi nga xamante ni moom ñu ngi doon gën a xayma te itim dañuy jël kàddu gi rek jébbal ko sunu cadre ramatu bi si kii nañ ci moom non seulement dañ ko traumatiser ba pare dañu toj bopp bi xam naa ne bu fekkoon sax ak soxna Amina aussi tamit mi ngi nii toog s'il vous plaît bu fekkee du la kiiwul moom it dañu waaw mi ngi noonu xam naa ne damay jox kàddu gi rek moom aussi tamit mu def te mu raconter fait yi ni mu demee ndax fii nii amul lenn luñ fi sos lépp rek dafa nekk preuve à l'appui waaw maa ngi leen di dërëm di leen sant bu baax a baax di tuub itim ci kàddu yi bu dëngee te itim di jégalu bu baax encore. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp waaw ñun moom dama mënta wax na ci mbooloo mais damay wax li nga xam ne rek moom la ñu dund fële na le parce que ci daaru parce que depuis lors ñun ñoo ngi campagne kenn dégguñu ci leen parce que bu ñu bawee suñu kër yi ba suñu lépp jàmm moo ñu tax a jóg ndax ñun ay jigéen amuñu doole bu ñu mën a xeexee ay góor surtout yu tollu noonu mais ñun ci caravane bi ñun ñoo ngi nekk ci kaw pick-up bi nga xam ne presse bi fa lañ nekkoon parce que boo leen déggee vidéo bi ñu nekk ci presse bi ñoo ngi naan la c'est la presse mais teewul ñoom ñi ngi yor seeni xeer man xeer bi njëkk rek avant xeer bi rek bal bi njëkk a tiire moom lañ tiire ci kaw beneen bi moom lañ bëggoon a tiire ci pono yi parce que ñun ñoo sëñ nu mu tudd sëñ Baara ñun ñoo nekk ci kanamam buñ baaree suñu oto rek dañuy am accès ci sa oto Cheikh Baara moo tax ñu jël bal boobu doon ko njëkk a tiire ci pick-up bi ñii ñëpp ay témoignage ñun ñëpp ñoo ngi woon ci lii ñun ba ful bi jaxasoo man waay ji ma doon sànni benn waay bi ñetti xeer yëpp benn waay moo ma ko sànni bi njëkk bi moom la ma sànni fii ci lii sama kat bi wag deuxième bi moom la ma def ci sama jëbi nii troisième bi mooy dagg-dagg bi sama loxo muy ñetti xeer yëpp ci man la ko sànni
te benn nit moo ko def parce que ñun ci début ba bañ duggee daaru ci lañ ñu peut-être ñii jiitu nañ mais ñun ñu nekkoon ci ginnaaw balaa ñoo yéeg ci pick-up bi fa la seen oto ba njëkk a nekkee ñu doon caravane ñu doon ñeenti oto bañ demee ba xam ne ñoom mënuñu jàll ci lañ ñu wër na le bañ ñu waraatee na xam naa ci lañ def daal di jàpp kii moo ne man maa leen naan oto waa kii APR yi ñu ngi ci caravane bi mais wër nañ ñu mais yaakaaruñu woon que ni loolu dina fi am parce que ñu jàmm yaakaar naa campagne électorale yooyu yëpp xaju fa yor nga sa candidat ñu yor suñu candidat yooyu yëpp mënoon na cee ñàkk mais gaañ yi ñu gaañ yàlla xam na ne duñ ko bàyyee noonu mukk parce que ñun ay yaram lañ jotam te ay nit lañ merci beaucoup. salaamaaleykum waa presse bi ñu ngi leen di nuyu ñëpp ci nekk si tool sa sant ñun moom xam naa ne traumatisé bi moo ñu bàyyiwul ba léegi parce que ñun ñëpp ci pick-up comme ni mu ko waxee ci pick-up bu journaliste yi ak influenceurs yi lañu nekkoon te boobu ba léegi ñun comprendre ñu dañoo jékki-jékki rek gis xeer yi di jàll ci kaw di jàll man maa moom rajo bi nga xam ne mooy tànk bi donc man sama genou bi lañ xaw a laal te rajo nañ ko preuve yaa ngi nii affaire bi daal metti na trop ndax xeer yi bari na comprendre balu fital yi ñun daal comprendre ñu dara ful bi daal dañoo jékki-jékki rek oto yi dagg suñu pick-up bi parce que moo nekkoon ci kanam moo doon filmé ñun ñëpp fa lañ nekkoon bi mu ko daggee bloqué oto Cheikh Bara jiitu oto sëñ Mara Niass topp ci ak seeni pick-up bu yeneen chauffeurs yi donc dalay leer ni lii nii ñoom dañ ko programmé woon ndax ñun ba ñuy dugg Darou Mouhty guddi woon na guddi goo xam ne xalaatuñu woon leen sax en plus ambiance beeg jeunes yi ni ñu génnee di kaas li nga xam ne metti na leen ci dëkk bi ñu bëgg mu changer donc bàyyiwuñu woon xel loolu yëpp moo tax affaire yi daf ñoo bett te ñun ñi ci ëppoon ci oto pick-up bi ay jigéen lañ donc xam naa ni daal lii moom faaw ñu wut ci solution mooy que ni ñun duñu bàyyi parce que ñun ay jigéen lañ ñu jóge ba Dakar ñëw foofu pour def suñu liggéey kese nekk ay patriotes nag gëm ko mu nekk ci ñun boobu ba tey ñu ciy déglu lu nekk di ci dégg lu nekk ñu jàpp teewu bàyyi donc du léegi nii la ñuy bàyyi te bu ñu jógee dañuy dem yeggal suñu campagne dara duñu ko yàqal. waaw déggoo leen ci kàddu yi waaw dina wax salaamaaleykum mbokk sénégalais yi mbokki presse bi mbokki àdduna yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan jàpp naa ne ñi fi jaar résumé nañ lu bari ci li xewoon waaye dafa tolloog nag acte yi dafa nekk acte yoo xam ne yu violent la acte la yoo xam ne ay acte yu ñaaw la ndax dafa mel ni ñu bari xamuñ li xew man yàlla suturaal na ma action yi bi muy am man maa ngi yéeg ci kaw oto Serigne Mara Niass mii di seen action yi gis ngeen Cheikh Bara Ndiaye mii nga xam ne yàlla suñu borom daf koo dimbale ci campagne électorale yi mu liggéey fi liggéey bu am solo mboolem sénégalais yi fu mu génn au lieu ñun ñuy campagne nit ñi ñoo ñuy campagne pour ñu ñëw ci ñoom ñun amuñ problème pour dajale ay nit parce que nit ñi ñoom ñoo ñuy campagne Cheikh Bara ak Serigne Mara dañ cee liggéey bu am solo léegi nag loolu ñun xam nañu ne am na ñu muy déranger mais ki def jëf ji kooku nit ku bon la ndax li mu bëggoon dafa bëggoon a rey Cheikh Bara Ndiaye mi rey laa wax de rey Serigne Mara Niass parce que oto bi mu yoroon bi ñu accéléré chauffeuru Cheikh Bara bi moo am intelligence su dévier ko mu des Serigne Mara sécurité am ñoom ñoo ko nguufaanu dugal ko ci biir otoom léegi ñu engagé mbedd moo xam ne dafa lëndëm duñ am ci ñun accès loolu bokk na ci ñu luñ musal léegi xale yi fa des nag oto yi ñenn ñi dañu jaar seen kaw barki démb lañ doon feete mois de 8 mars ñan ñoo ko moom du suñu bokki soxna ñu jàpp ay jigéen comme ñii toroxal leen dóor leen traumatiser leen am na ci ñoo xam ne dañoo disparaître kenn gisagu leen am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci hôpital yi tëdd
te responsabilité ki def loolu mooy Mamadou Diagne Fada koo xam ne da nga ne homme politique nga nit nga koo xam ne daaru ngay représenté ay kilifa nekk fa di jàkkaarloog yow ngay jëf-jëf ju ñaaw jooju loolu dañ koo war a arrêté bu ko arrêté wul Cheikh Bara lépp lu mu war a wax ak li mu war a def ci ay plainte mi ngi ci programme bi mi ngi ciy waxtaan ak ay avocat bu fekkee jëflante wu ko moom ñoom jeunesse Daaru Musti bi ma gis taxaw nañ taxawaay boo xam ne daañu ko jëflanteeg moom ndax réew mi dafa mel ni amatul yoon jamono bi loolu di xewee police ak gendarmerie ñi ngi taxaw di jàkkaarloog ñun dem nañ wax ak ñoom yéeyu njàpp ci waxuñu ci ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di Macky Sall war a wax ci loolu war a alerter candidat yi am nañu droit campagne priorité la ñun ñu nekk ci suñu campagne di wax nit ñi programme di wax nit ñi lu ñu gëm yow nga bëgg a tëdd sab saal ak sab néeg ba élection yi jege nga bëgg a jël say 5000 ak say 10 000 bëgg a ger nit ñi ne loolu du fi amee nga gis yëngu-yëngu bi ni mu amee doole askan wi nit ñu joxee bopp loolu déranger la nga ne loolu du fi amee ma ne loolu dafiy amee campagne bi day wéy di am Cheikh Bara day wéy di yëngal dëkk bi Serigne Mara Niass day wéy di yëngal dëkk bi te loolu duñ ci mën dara te incha allahu rabbi dimanche bii di ñëw seen nguur day jeex da ngeen di dem nu mu gën a gaawe te mboolem xeetu ñaawteef yi nga xam ne def ngeen ko dal ci suñu kaw danañu ko régler ak yéen tey waaj nan takku nañ ba dëgër waaj nan ba jekk dañuy duggaat ci biir dëkk bi képp ku jàkkaarloog ñun daanu ko jëflanteeg yow ndax bu fekkoon justice ak police ak gendarmerie taxaw nañ taxawaay bi ñu war a taxawee ci aar suñu kaaraange kon jàpp naa ne benn jafe-jafe du am nag comme nag ñi ngi taxaw di nu seetaan ñun jël nañ suñuy dispositif dinañ continuer suñuy caravane ak suñuy campagne di sensibiliser di wax ak askan wi te loolu dara duñu ci jël wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu daanaka wax ji sax mënoon naa bañ a ñàkk ndax gaa ñi wax nañ yépp comme que dañoo nekk ci liggéey bi te ki jëf-jëf ji xëy na dafa jëf ni nga xam ne noonu la toll ndax ñun bi ñu jógee ba tey keroog bi campagne bi ubbee ci min bi ba sunu joon yàlla tey jii man mii di wax ak yéen amul benn bis boo xam ne dem naa ko ci sama njaboot boobu ba tey déwuma ci sama njaboot ngir lan réew mi déwuma ci sama njaboot ngir lan bëgg Sénégal gu jàkk waaye démb man de mënoon na maa faatu man ndax bi ma nekkee ci kaw oto bi ba jigoo jàpp ma di ma cëppeel di ma wàcce li ma gën a jaaxal mooy nit ku yor fetal ak lu fi ñor bañ koy macc di tiire ma ne waa lii nu mu demee nii nga xam ne ku ko man di jëf Mamadou Diagne Fada bu fekkente ne yow yaa jëf-jëf ji na la wóor ne bàyyi naa la man personnel ak yàlla te lii nga ma teg man dinaa dugg ci sa biir kër jëflante ko ak say doom yi nga jur man maa la ko wax man amul kenn ko ci man dara ku yàlla bind ndax mënoo di tooñ nit ñi toog na yow ak sa njaboot da ngeen di am jàmm ñun kenn duñu soqi balu fetal ndax jiwuñu la loolu ñun xamuñu la sax liggéey bii ñuy def nag bu dee bakkan la man dama doon ñaan yàlla billaahi bal bi dal ma ndax man ñi ci dee gënuma leen ak ñi ci tëj kaso te lii ab xare la fowuñu foluwuñ nit ñii di ay kilifa dagg seen yitte di topp caravane yi nit ñi nekk ci weeru koor amoo dara loo leen di yéene lu dul ay balu fetal ak ay xeer di toj seeni oto di dóor ay jigéen ngir lan nguurug àdduna loolu dara da koo jarul nañ leen delloo si waat xel yi ñu xam ne ñii ku leen ba ak réew mi lii képp lañu xam mooy lan torturer sénégalais yi président Ousmane Sonko nag wàccoon na ak ñun yee nañu tey ba dëkk boo dugg xam nga lu ñu lay wax jërul woon ngeen di ñëw ñun noppi nañ loolu nag président bi mu koy liggéey booba demagul ci kaso bi te ma waxaat leen lu doy waar ci caravane bii nga xam ne doon nañ ko def Mor Parkin nga xam ne lii dafa nekk mbir moo xam ne
ñi ko teg programme bi ma wax leen Sénégal nga xam ne jéego bi muy dox Cheikh Bara mi nga xam ne jël na exemple lay jël te noonu la demee def ci ay millions Mor mi ci def ay millions caravane boo xam ne ñi ko initié ak ñi ci def seen alal matuñu 3 personnes 4 personnes yëkkati ay millions jël ay ndaw jël ay matériel dugg ci àll bi duñ ay politiciens coalition Diomaye Faye ñuy liggéeyal président Ousmane Sonko ñooñu budul dara sax nga xam ne duñ ay politiciens lébaluñ la loolu yow mënoo ci ñoom dara lu dul lan di diir ay bal man Cheikh Bara dama ne ko bi ma wàccee li ma gis bal bii daw di ñëw ba maa togge woon ci côté droite man lay njëkk a rey doog laa rey ndax booba mbedd mi ñu génne ba dal ci suñu kaw jëf ju ñaawe noonu képp ku ko xeeb wala fada xaw ma fadam maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla àtteeg fadam Mamadou Diagne Fada ndax jëf jii mu jëf dagg suñu caravane biig ba tey nelawuma amul kenn ku nelaw ñun ñii ñu tëj suñu kër démb ba tey nelawuñu barke alxuraan jóge Daaru Muxti ay ngumba ngi wër àll boobu yépp réeruñu xëdduñu suñuy njaboot ak ñuy woon naan ba xam dee na ñoom dund nañ moom mu tëdd ci ay kilimam ak ay jabaram ak di gundaandaar waaye billaahi doo am jàmm lii nga ñu tooñ nii torture ñu ñi ngi ñaan ci barket weeru koor gii ñaan nit de baaxut waaye tooñ nañu nag maa ngi jéggalu ci wax ji man manoon na maa sax bañ a jël kàddu bàyyi mbay jërëjëf ak Voilà. Bonjour, chers Sénégalais d'ici et de la diaspora. Bonjour, chers journalistes. Comme vous l'avez bien constaté, nous voulons faire un point de presse pour éclaircir les Sénégalais par rapport à nos problèmes qu'on a eu hier à Darou Moussi avec Modou Diagne Fada, ses nervis et ses gardes du corps. Comme vous l'avez constaté, chers Sénégalais, depuis l'ouverture de la campagne électorale, comme notre cher leader, président Ousmane Sonko, et notre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye étaient en prison, on s'est levé, nous, mouvement des élites patriotes, accompagnés des journalistes, accompagnés des influenceurs, pour essayer de faire un caravane pour vulgariser le projet du président Ousmane Sonko. Et sur cela, on a parcouru presque tout Dakar, région, et on n'a pas eu de problème avec les autres leaders. On est... Allô? La caravane était à Mbour, à Louga, comme à Saint-Louis, mais on n'avait pas de problème. Mais une fois à Darou Moussi, avec Modou Diagne, mais une fois à Darou Moussi, avec Modou Diagne Fada, qui est habitué des faits, parce qu'il l'avait fait avec Modou Diop en 2007, lors d'une campagne électorale. On était en train de dérouler notre programme. On était en train de faire notre caravane. Une fois au rond-point, une foule de jeunes et de femmes qui acclamaient le nom du président Ousmane Sonko
voulait que les leaders qui étaient là, dont Serigne Bara Ndiaye et Serigne Mara Niass, parlaient. Il voulait que ces leaders-là, il voulait que ces leaders fassent un discours pour lui parler du président Ousmane Sonko. Non, je peux parler en français. Après le discours, on continuait notre caravane sur l'arène de Darou Moussi pour aller à Touba. C'est par la suite qu'une foule immense qui venait de chez Modou Diagne Fada a attaqué notre caravane. Et subitement, on a entendu des tirs de balles réelles sur nos voitures et des jets de pierre sur nos voitures. Et pour tout cela, nous voulons dénoncer cet affaire Modou Diagne Fada. Un leader comme Modou Diagne Fada ne devait pas faire cette preuve de irresponsabilité lors d'une campagne électorale dont on a interdit le port des armes à feu. Mais nous lui dirons qu'on ne va pas laisser l'affaire comme ça, parce qu'on va porter plainte. Inch'Allah, une plainte collective et des plaintes pour les femmes qui ont été tabassées, pour les femmes qui ont été malmenées par les gardes du corps du président Modou Diagne Fada. C'était pour éclaircir ce problème qu'on est venu ici pour faire le point de presse. Donc, comme vous l'avez constaté, Serigne Bara Ndiaye avait tout expliqué et les autres. Donc, on ne va pas tenir le micro plus longtemps. Merci beaucoup. waaw merci kon xam naa ne loolu moo ñu taxoon a jóg di leen wax mbir mi dinañ ko topp bu ñu déposé plainte yi buñ ci toll dinañ ko wax presse bi lu jëm tamit ci affaire Modou Diagne Fada dinaa leen ci woo beneen conférence de presse boo xam ne man lay doon parce que Diagne Fada jógul damaa wuloon jotam rek waaye nag comme moom man woona ma ci naar góoxum soow la xawru da ngeen di fàttaliku bi fi Macky Sall ñëwee ñu def audit ample maanaam recrutement fictif mooy recrutement fictif yi amoon ministre de la santé moo ëppoon ay recrutement fictif fàtte ngeen ko kan moo nekkoon ministre de la santé bu mujj bi Ablaye Wade Modou Diagne Fada soo demee Sonacos googu mu nekk rakkam ju góor ma nga fa entreprise ci biir Sonacos yoo xam ne mooy gañe marché yi kilo gerte buñ jaay Diagne Fada am ci dara lépp dinaa ko wax andi ko ay këyit laa leen di tegal dégg nga kon moom li muy ngar-ngari xam na parce que man sax su ma ko pelantuwul woon danaa ko pelantu na kenn mënut a teema pelantu xam naa léegi nga dégg mu dem ci la naan sëñ Moustapha fu ne mu dugg fa di tóom ndax mi ngi woote rek bëgg ñu négocier mais dañ lay yar parce que Diagne Fada sax su ma juumul bi mooy ñaareelu bakkan parce que ba muy doog a jël UCTL ca jamonoy Wade ak Abdou Diouf ca la dee njëkk am Daaru Muxti bi muy xëccoowaat ak Diagne bi muy xëccoowaat ak Thierno Lo dee amaat na tey bi muy xëccoog Sonko bëgg a rayaat Daaru Muxti nag duñ ay kaña yoo xam ne foo tëbee di rey dinaa leen woo fii conférence de presse wax leen kan mooy Modou Diagne Fada trian la bu mag bu nekk fii nguur gu fi ñëw mu yolos yolos dugg moom la fi Macky Sall geroon tamit mu kidnappé groupe parlementaire Wade fii ci Assemblée nationale xam ngeen ko
moom jaar-jaaram ak Sénégal lépp ay ñaawteef la sàcc ak tappale rek la fi nekk dinañ ko wax ba mu leer nañ tayit Daarul Muxti moom dinañ ko fa teg loo xam ne du doon dàq du doon def dara ndax doomi dëkk ba la waaye Daaru Muxti moom ab tappalekat ak koo xam ne boo ñëwee Ndakaaru wan ñu dox duñ la ànd ak yow duñ la faral te dee la dimanche Diagne Fada dana xam ne tekkiwut dara Daaru Muxti tekkiwut dara département de Kébémer te loolu maa leen ko wax bu résultat sagata yi ñëwee dina leer bu résultat daaru colom faal yi ñëwee mu leer bu résultat masar gu mag ñëwee mu leer njataar njeng jaw bellaxoo céenoo jaw sa ba ci tuube dëkk yooyu yépp dañ koo miine dem fa ndax moom day wër di coow di fen rek lañ fay wax nag bu ñu demee dañ koy leeral ba mu leer nañ ab tappale kat la Diagne Fada loolu na leer nañ sama bakkan bii nag man xam naa li tax nga bëgg koo jël sa patron Amadou Ba moo wax ñépp ne leen bu ma réew mi yebee Baara Ndiaye la te dafa wax ay points yoo xam ne ndax man ak Amadou Ba dañ daan toog 3 heures de temps 4 heures de temps di waxtaan xam naa ko bu baax man xam naa politique am nan laa ko mën a yàqee parce que man xam naa ni mu def ma da nax Macky Sall ba Macky Sall bàyyi ko mu toog ba mu def Macky Sall defe ne moom mën na fay nekk man xam naa ko maa ko sonal Amadou Randal Ba jënd na ma jënd ba sonn mënumaa jënd tax Amadou Ba ñaari façon la yor bu la bëggee jënd boo lànkee dalay song lii nag jàpp naa ne sax moom mën naa am Amadou Ba ko fay xaalis mu bëgg maa rey ndax ñaari nervi la jëlee Ndakaaru ku ñuy wax 37 ak Silo la xaw ma Silo ak 37 lañ tudd ñoo yoroon fetal yi ñu ngi ci vidéo yi garde corps yi Sénégal yëpp a xamante sama garde yi xam nañ leen ñoom ñu Silo ak 37 ñoo yor fetal yi ñoo ma doon gisee bëgg maa rey bu dee nag danga maa bëgg a neexale Amadou Ba man duma na ko sarax fii la ma résultat yi fekk ñi leen di wulli may toog di kontaan waaw man sax maa ngi WhatsApp bu Amadou Ba résultat yi buy wàcc dinaa ko koy yónnee photo di ko koy yónnee muy gis niñ ko koy wullee looloo gën a gaaw kenn mënuluñu dara li ñuy def danañ ko def te mënu ci tus li may waxaat nag du affaire kii bii suba président Ousmane Sonko day ñëw région de Diourbel maa ngi woo patriote yépp nañ ñëw parce que nag Diourbel c'est la capitale ñu dem dooleel sëñ Cheikh Thioro Mbacké dooleel waa Pastef Touba lii du mitin toroxal saytaane la waaw man gis naa Pa Jaxate barki démb muy conférence de presse mais daanaka juróomi kilo jeex na ci moom du koor gi nag fan yii Ousmane Sonko ku ko bañ xam nga ne sa xol dina wadd waaw nit nag dañ ne buur bëgg buur bëgg laa ko gën waaw suuxlu mbër nag nu ko Njaga Mbay waxati woon an làng ak moom a ca gën muy bëree daan ngay ree ñun nag yàlla dañoo may mbër mu waane moo xam ne comme jàpp galgal la nga daanu muy président Ousmane Sonko saa bu xëyee rek yàlla di yokk ndamam di yokk ca kaw nit ñi di ko gën a bëgg muy gën a dëggu di gën a am fit di gën a am fulla ñi ko bañ di gën a ñàkk xorom foo leen gis bu ñuy waxee ñaari baat yuut mel na Diagne Fada ñooñu la yàlla def ak ay ñoom Pa Jaxate nga xam ne dañuy tifliwaate ay Moussa ay Laas Diouf ak ñooñu nga xam ne nit ñu ñàkk xorom nga xam ne boo leen doon dugal ci golo sax duñ la dem teg dërëm kon vive Ousmane Sonko vive président Diomaye Faye man maa leen wax te duma waxantu élection yi nu jëm dimanche lay jeex duñ dem 2e tour amul day am nga naan yàlla loolu dogal na ko ba noppi dañ koy doog a yëg waaw nit ñi ngi ak seeni carte te danañ wate te Ousmane Sonko la ñuy wateel Ndar ba Ndakaaru Saalum Kajoor fépp ba ca dëkk alpulaar yañ yaakaar laa wax tukulóor ya résultat yi dana leen bett Sénégal gépp Ousmane Sonko la ñuy wateel parce que dañoo sonn loolu na leen leer nañ man maa leen ko wax te nag dinaa leen wax beneen affaire sax élection yi balaa 22 heures
balaa 22h laa wax ñi xam ko gagné loolu dana leer nañ parce que résultat yi ci boppam du élection humiliation la man Ousmane Sonko da daan wër di campagne ñu koy jox xaalis man damaa campagne ak Ousmane Sonko fii ci Ndakaaru rek dab nañ ma ak ñetti gone yoo xam ne dañ naan ma am Ousmane Sonko mu ndaw a ngi noonu barke sëñ Touba Caaroy ak fii ci Médina Parcelles benn raison yi am na ko ma joxañ indi doom ju jigéen na ma kii Sonko laa ko bëggoon a tudde mu judd di jigéen ma tudde ko barke yàlla waaw kooku foofu la tolloowut ak fu muy xëccoog paa bii nga xam ne moom mburu mu fanaan a yem ah bala maa dee seen wax yépp léegi mooy Bassirou Diomaye amul xam-xam amul compétence non duñ wax sax amul xam-xam ndax Bassirou Diomaye mooy xale xam-xam amul compétence la ñuy wax xaw ma expérience u lan expérience u lan doxaan wala sàcc ah ñaar yooyu de moom bu dee mooma wala expérience u mannequin xam fan la ñuy diwi tuñ yu baax yeeg fan la maam Ndiaye Savon ne loolu Bassirou amu ci expérience waaye liggéey ak jàng fépp fu ñu koy defee ku fa dem fekk fa Bassirou Diomaye dafa am jom nangoo liggéey bari xam-xam waaw waaye nag nekk ci dëkk bi mel na maam Ndiaye Savon topp waali loo liggéey waali lekk ko loolu du Bassirou waaw Bassirou moom ci fulla ak fayda lay dox maa ko wax dégg ngeen dañoo nekk ci campagne nag faaw ma politikaale waaw baax na léegi maa ngi leen di woo suba ngeen ñëw magi Pastef ak ñëpp sama kër ku ndog bu fa ndogu fekkee parce que Sonko ay affaire am moom doo xam ban heure lay ñëw mais daal en tout cas invité naa ñëpp ndogu sama kër incha allah Touba danañ ko xar ñaar ay Bassirou du murit ak Bassirou murit laak sëñ Mountakha leen gën a xam ki nekk murit moo leen gën a xam ku nekkatum murit xam ngeen ne Bassirou mu nekkatum murit amut fenn man Bassirou Diomaye Faye fekk na ma Touba ba tey màggalu Touba gii nga xam ne fekku ko ci kaso bi moom ak jabaram réservé la woon nañ ma néeg ba war a dal sama kër maa ko defar ba noppi ma toog ba ay midi une heure gisuma ko ma dem ci Ousmane Sonko fekk ko kër sëñ Saliou ne ko man Diomaye damaa waxoon moo xale yi ak mbokkam yëpp ci man la ñuy dal mu ne ma noonu magam dafa gaañu léegi mooy ki Diomaye topp ci moom loolu moo ko teree ñëw ci màggal googu Bassirou Diomaye kenn gënu koo doonub taalibe kenn gënu koo yaru kenn gënu koo am xam-xam bu dee nag Lat Diop mu wang mii da dul dajeeg moom ci boîte yi kër caga ji jàpp ne loolu ku ko defut amoo classe Diomaye du dem ci boîte du dem ci kër caga ji du dajeeg yow bokku leen fu ngeen di daje Lat Diop waaw Pape Djibril Fall tamit dégg naa ko mu naan daa bëgg a débat ak Anta Babacar Ngom débat boobu dina neex ndax ñoom ñaar mën na noo wax waaw wasalaam dañoo bëgg a dem xool ba xam oto bi ñuy wax ba xam mu ngi ci biti wala déet danañ bëgg a dem xool si oto bi ba xam ne foofu wala déet ñu ngi dem xool oto bi nga xam te mooy oto Cheikh Bara bi ba xam dañ ko fekk ci biti wala duñ ko fa fekk voilà ñu ngi génn ci biti dem xool oto Cheikh Bara bi ba xam dañ ko fa fekk ni ngi wax ne dañ ko saccagé voilà. mais grand oto Cheikh Bara bi fan la nekkee. ah oto Cheikh Bara bi fan la nekkee. voilà dugg nañ ci parking bi oto bi dañ dañuy xool xamuñu nag ba xam mi ngi fii wala ñëwul. gisaguñ ko fii. voilà mi ngi nii ñuy gis nii voilà. voilà kon oto bi ngeen gis ne moo nekk noonu ñuy gis nii fële lañu saccagé mi ngi nii. voilà kon mi ngi noonu gis ngeen oto baa ngi nii fii lii lañ yàq fii lañ moom bal bi moo ci dal moom ngeen gis nii mu ngi nii waaw côté vitrine bi nga xam te moo nekk ci porte arrière bi moo daal di toj moom ngeen gis noonu
voilà mi ngi noonu ñu seen noonu kon gis nañu fii mu nga yàqu oto baa ngi noonu ngeen di seen voilà merci beaucoup.